Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Yes, Dakar7 TV, Carlou D, artiste, auteur, compositeur sénégalais. L'album bi mi ngi tudd Lion D maa ngi présenté fii si Plaza tey suma quelques fans def séance dédicace albumu bi vol 1 bi 3 titres moo si nekk mais 3 titres yi ça annonce au fait la couleur et l'esprit de l'album de cette version parce qu'il y aura 2 versions, la version live et version programmée urbaine. Loolu laa ñu présenté fii nii fans yi nga xam ne déplacé wu nañu bu fekkee ko. Lion D parce que waaw attitude du gaynde bi rek moom laa bëgg a wane comme tout bon sénégalais bu nekk làq na ci moom attitude du gaynde et je pense que c'est le moment comme ni ma koy waxee si sama benn morceau naa leen c'est le moment. Album bi mënuguma avancer si nombre de titres yi nekk ci biir parce que honnêtement bari na mais ñu ngi xool pour wàññi plutôt pas pour yokk. Inch'Allah déjà li génn na c'est disponible am nañ possibilité de déglu si 3 titres mais album bi carrément full bi mi génn mi fin décembre Inch'Allah. Album bi dem nañu Canada il y a pas longtemps génn ko foofu il est dispo sur place def nañu New York aussi il est dispo sur place et via iTunes soo duggee via Amazon aussi mën nga am album bi et fii aussi disponible na Sénégal dinañ ko yóbbu aussi Italie génn ko Rome Paris Inch'Allah en décembre. Oh bah si romantique kay Baye Fall war a gën a mën a ànd sa parce que Baye Fall mooy nit ku dëggu et mbëggeel lépp dafa war a dëggu mbëggeel bu dëggu mooy dox mbëggeel bu dëgguwul du dund donc dañuy gis mooy développé ci album bi passé ak bii yëpp ay morceaux mbëggeel parce que non seulement lu ñëpp bëgg la mais lu ñu soxla la ci jamono ji parce que gis nañ ne que sëy yi tas yi bari na gis nañ ne que nit yi bëgg sëy ci suñu génération xamuñu ni ñuy def bari na et tout le temps l'artiste problème yi mu def face moom lay gën di développer. waaw love is in the air. mi ngi moom la fans yi di reprendre temps yëpp di ko def ci réseaux sociaux bi Instagram Snapchat tu vois Facebook pour loolu système bu bees la boo xamante ni stratégie la de communication donc c'est important titre bi they like it son bi aussi dañ ko like gis nga réaction yi ñu ci am c'est positif et li ci des mooy son bi disponible na booy bëri am nañ ko mi ngi ci vol 1 bi 3 titres yi. Afro la beat yi xew léegi featuring ciblé guñu amaguñu benn featuring parce que album bi clôturé guñ ko peut-être mu am peut-être mu bañ ci am. loolu Bouba moom li mu wax man du ma ko en fait bon peut-être beneen vidéo la mais li ma jot a seetaan wax bi dara nekk ci mais li mu wax li nit ñi ne moom moo ko wax su dee moom moo ko wax na lu mu warul wax parce que il est sénégalais
Et souvent que le rap sénégalais n'est pas reconnu, c'est archi faux. Le rap sénégalais, il y a juste quelques années, place du Nigeria toll tay mom le Sénégal Dakar toll won gis nañ fi album groupe yu mag donc comme PBS Dara JP Royce à l'époque def nañ fi ay voyages yu important def ay featuring ak des géants de ce moment mais les choses évoluent instant bi li fi jëlé hip hop ci place bi mu nekkoon en Afrique du hip-hop mais benen genre musical la bu juddu boo xamante ni moo nekk au devant de la scène et boo xoolee même moom style de musique bi mu doon def ak bi muy def léegi bokkul léegi foofu la nit ñi nekk je le voyais représenter le Sénégal ou critiquer autrement que bu fekkente ne li nit ñi wax ne moom moo ko wax. ok mais rappeurs yi li ñu waxee ne Karou Di cité Daara J Karou Di day joué extérieur mu fees Daara J ak est-ce que ça va pas surprendre ñu boole leen suñu représenté ci kaw. waaw c'est surprenant yàlla bi ma tiim xam na ne yow yaa ma xamal loolu parce que man dégguma ko mais c'est quand même surprenant mais ñu sant yàlla xam ne li ñu doon xeex peut-être ñuy comprendre ne que ñun bu ñuy xeexu étape pour suñu étape personnelle dépassé nañ loolu mais léegi li ñuy xeex c'est pour la musique sénégalaise africaine foofu la ñu bari toll et suñu fekk c'est ci loolu c'est avec grand plaisir lañ leen di accueillir et wax leen que lutte bi mënuñ ko def sans ñoom sans ñun faisons-le ensemble pour la musique sénégalaise et le respect. waaw clash moom ci hip hop la mës a bokk mais nag je pense que war nañu xam ne que war nañ ko dépasser quoi parce que clash pour clash amul sens mais nañu jël adopté système bi ñu la jël déggatuñ benn américain bu clash benn clash ñoom li ñuy clash en dehors la léegi de la musique mais pas dans la musique tu vois ay problème de personnalité la yu am ay choc d'ambition d'objectivité mais clash moom ci musique kenn defatu ko. dernier mot bi mooy ñu xam ne que album bi beneen vibe la yeneen style comme j'ai l'habitude de le dire depuis le début d'ailleurs Karou Di la. Ladies and gentlemen, mercredi léppay naaw de fu ñuy naawee nag fu ñuy atterrir la ñuy lijjanti Dakar 7 TV fa la ñuy def cëpp la maam daan wax lay cëpp. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24h/24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.